barke borom Tuubaa fas yéene njukkal Cheikh Hamsatu Mbàkkeem Sëriñ Suhaybu déglooti leen ma way sangub jaalibatu Cheikh Hamsa mi fi féete woo jaalibatu déglooti leen ma way sangub jaalibatu Cheikh Hamsa mi fi féete woo jaalibatu ma fas fi yéene waxti moom lu tuuti lool ci ay jëfam ak pas-pasam lu rëy la lool Ahmadu moo ko def mbégum murid yi yow lan wetaloo ci xol yi sangub murid yi yaa dalal sun fit yi ba ñuy durus di yëkkatee kuréel yi ki tax ku daa tere ka bañ ku jàng xasida tey mu ñàkku lay bay jàng ka Ahmaduy puukare woo fa gaaya Cheikh Hamsa Mbàkke raw na jël médaaya yaa may yu baaxi bil kiraamal murtaqiin salli alal maahi imaamil muttaqiin waali wa sahbihi wa sallima wa inda gañal ni surural ulama yëgal ni Ahmadu nga naa yéen xool leen murid yi Cheikh Hamsatu mi ràññee leen ma ngay ndamoo sa jëmm ji ca saadiq yaa laq ay ngërëm ba far di reet tax ndax yaa fi ñëw jël ña fi gaa yi suufeel nga xam ni ñoo yeyoo kafe ki war gaal yaa egg si jël ñan suufeeloon nga teg ca kaw di leen teral ba ñépp doon ñu ni naw wasalliman alayhi fil aali siraaf wa sahbihi yaa may yu baaxi bi siraaf ba tax na tey waa xasida fi jiitu nekk ca kaw ku leen fi juutal juutu billaahi wépp ay waag siwul tey ñoo tax ñëwul xéewal yi ñoo ko yor tey billaahi wépp ay waag siwul tey ñoo tax ñëwul xéewal yi ñoo ko yor tey borom Tuubaa fal na la raw nga ñépp ak yeexa ñëw teewul nga raw fi fopp isru bama uri fatam muwaqqara ma xaaba hamman qabluhu wa sura fattadlu qad yabdu amamal wabli wal fadlu lil wabili la lit talli sag yeexa ñëw teewul nga yor nga neel yi yaa fi teewoo jaalibatoog mbokkam yi Ahmadu wax na yàlla jox ki koy durus loo xam ni nii du dox di ñee ku yor kurus ki koy durus Ahmadu fab na jox ko luy tax ña baax ña jiitu woon xëy ñee ko wa bi baqiyatil urufi hablana fadlan bi yaxbituna man xablana li tax mu jiitu gaayi bun ko réere moo di maraqib ay jëfam mooy seere wahab li may yaqra'u maa yaxbitu bi siwaahu yaa jamilan yunsitu képp ku jug sopp la tey nemmeeku sa taxawaay ci téere bee ràññeeku yàgg fi lool te wér ñu lay siyaara jaali batoog mu naw wirang mam jaara yàgg fi lool te wér ñu lay siyaara jaali batoog mu naw wirang mam jaara ngay dolli sun bëgg maraqib faw tey dolli sun xër ci xadiimi faw man Babakar maa lay dagaan Cheikh Hamsa sëñ Mor na wér mucc si Hamza ak Lamza matal na sëkk sun diggante ak yow moo tax du ñuy buuxante bay xuloo fi yow dooreel ci penku moom mu doore sowu seenub liggéey tase si penkook sowu moom it mu wér te gën di jekku ay ndigal te gën di bëgg Ahmadu ñu koy bégal amiina yaa rabbi bi haqqi wajhika yaa waahidan laysa yura musibuka amiina yaa rabbi bi haqqi wajhika yaa waahidan laysa yura musibuka Cheikh Hamsatu Mbàkke yàlla na fi yàgg loolu te wér Sëriñ Mor Seck Jaalibatu Maraqib yàlla na ko saa borom yàgg loolu te wér def nañ ko addi